Sidi Babakar mo mataroy mo mataam wailen te bakku kombay si day jaring te dulore. Sidi Babakar mo mataroy mo mataam wailen te bakku kombay si day jaring te dulore. Setal kila defal li boleh ko xamal la Yàlla jàngal la sunna si yoone boy wax waxal ko lu baax. Setal kila defal li boleh ko xamal la Yàlla jàngal la sunna si yoone boy wax waxal ko lu baax. Man bu ma warul way may keneen ku ma wara way gëm Yàlla gëm yooneen bi mooy xubbu ci kaw suuf. Man bu ma warul way may keneen ku ma wara way gëm Yàlla gëm yooneen bi mooy xubbu ci kaw suuf. Yaa Rabbi ñoo ngi lay ñaan pas-pas bu dul dog ba mukk yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax penc mi. Yaa Rabbi ñoo ngi lay ñaan pas-pas bu dul dog ba mukk yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax penc mi. Yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax penc mi. Yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax penc mi. Yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax penc mi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.